ma ñëw def vidéo ba gàtta ñi nga xamante ne ñu ngi sànni ay baat yu ñaaw ñi nga xamante ne ñoo bokk si beneen camp bi ñuy wax na waaw ñu ngi gis ñenn si patriote yi ñu ngi xawma lan di kontaan si malawu jàmm xasbunallah wa ni'mal wakil bàyyi leen loolu yooyu baaxul loolu baaxul bàyyi leen seen xalaat yooyu ñun ay jullit lañu waaw ñun ay jullit lañu képp ki xalaat loogu rek jëmale ki si patriote yi rek yal nañu yàlla àtte nan lañ mën a xalaate xalaat ba ñaaw waa patriote yi waaw ginnaaw xibaar bi nga xamante ne dégg nañu ko si sous-préfet Almadies di ko ñaanal yàlla suñu borom ñu ne waaw gars yi dañ si di si profité di si fii xam na rek wax ji bon wax yàq ñaa ñi dem si kontaan nan la nit la kontaanee si malheuru jàmbur il faut arrêter quoi bàyyi leen seen xalaat yooyu li ngeen di xalaatee baaxul waaw li ngeen di xalaatee moo baaxul il faut arrêter quand même li ngeen di xalaatee baaxul dogal bi léegi dogal ba ñëw la ça n'a rien à voir waaw yàlla moo yor ay dogalam waaw mais te ba leen taxé ñi ay xawma lan yéene nit ki génnaale ñi koy yéene la mu ko si kër àddina ba leen xalaat loolu yéen kaa wax yéen bàyyi leen loolu ñun nañu concentré wu si li nga xam ne moo nekk suñu kanam dama leen yàgg wax Ousmane Sonko moom si kantinu yàlla moom dina bokk waaw dinañ ko jox fiche de parrainage am dinañ ko jox li ma leen koy bind leen ko dinañ ko jox waaw yàlla nag mooy ñëw ak ay mbiram moom ni mu ko neexee lay dérouler plan am yàlla ni mu ko neexee lay dérouler ni mu ko neexee rek la koy defee parce que tamit Ousmane Sonko dañ ko tooñ loolu moom kenn waxatu ko waaw la jiitu lii waaye nag li nga xamante ne am na ab dogal la moom aji dem bi ñu ngi koy ñaanal yàlla yéen ñi nga xamante ne yéen ay wax ju bon jooju na yem si yéen dégg ngeen wax jooju na yem si yéen waaw yéen ñi wax ju bon googu na yem si yéen waaw yéen ñii naan ñii ñu ngi heureux si malheur ab jàmbur non il faut arrêter quand même il faut arrêter ñun taluñu yooyu ñun duñ koy xalaat sax il faut arrêter waaw nit ko nekk nag gis-gisam ak yëg-yëgam dañ kaa bàyyi ak moom waaye nag ba leen ñu teg sa laa xam te nekkul si ñun ñoo mag loolu ñoo weesu neen loolu la dem waaw nekk leen ay nit nag di fàttali aji dem gi ñu ngi koy ñaanal yàlla waaw dañu jéem a concentré li nekk suñu kanam di leen bàyyiloo xel nag yàlla suñu borom waaw di leen bàyyiloo xel yàlla suñu borom képp kaa xamante ne nag yaa ngay àtte wala yàlla jox la pouvoir waaw wala yàlla jox la garaat nga bàyyi xel si yenn yi loolu ab fàttali la rek en tant que jullit ak moromu jullitam waaw kay jërë ngeen jëf